mes amours ñëwaat nañoo ak yéen gis ngeen ko poursuite tabaski bi bu ko defee dañuy ñëw rek daal di jublu ndànk ci suñu xalwa gis nga ko noonu xalwa bi nag maa ngi koy dagg ay morceaux yoo xamante ne bi nii la xaw a toll xaw na magul mais parce que xaw la comme que da nga koy saaf ba mu wow donc du coup doo ko dagg yu sew parce que kon dafay wow koŋŋ nii nga koy def bu ko defee moom boo xasee ba daggati bi rek moo ci xaw a jël temps mais sinon boo daggatee ba pare da ngay daal di def sa aromatisation bu soft comme ni ma leen ko waxee ndawal soxlawul yenn extra yi xalwa moom lu yem la soxla ci aromatisation dinañ ko gis léegi ci kanam buñ ci yeggee bu ko defee nii rek la ñuy def dagg suñu ndawal gis nga ko nii daal di koy teg voilà mettez les morceaux que vous voulez ah gis nga ko man nii laa def waaye boo leen amee xëtër gàddaam yeeg lu leen neex mën ngeen ko cee dugal day neex bay bëgg a dee ayca ñu daal di dagg ndawal bi daal di ñëw ak yéen ci suñu xawla bu wow koŋ ayca mi ngi noonu gis nga ko seen xalwa daggal nañ leen ko ba pare gis ngeen ko morceau yi nii lay toll bu sew ba mu ëpp bu ko defee xawla moom compliqué wul ay affaire moom lu ngay def tout simplement rek mooy xorom poobar ñi bëgg kaani nag ñooy dolli kaani ku bëggul kaani bul dolli mais gis nga ko da ngay xorom lu yem rek ba mu saf voilà xalwa nag pour ñi nga xamante ni bii xamuñu ko mag ñi dañ ko daa def pour conserver seen ndawal am na ñaari façon am na ñoo xamante ni bi dañ daa xorom ba pare weer da nga daa gis ci ligne yi ñu weer ndawalu yàpp yi am ñoo xam nii lañ daa def graisse bii nga xamante ni bi moom nga koy toggee moom mooy conserver ndawal bi bu ko defee da nga koy togg ba mu wow koŋŋ nga jël yàpp bi segg ko ba mu set nga teg ci siwo daal di jël yàpp graisse bi seggaat ko ba mu set nga sottiwaat ko ci kaw ndawal bi mu di ko conserver bu fekkee nag sa yàpp comme nu nga ko daggee nii xaw na dijj et que jëloo sa temps nga togg ko ba mu muus wow koŋ da ngay def lu tolloog ñaari fan ñett wala une semaine da nga génne ndawal bi daal di koy tàngalaat daal di sottiwaat ci siwo bi daal di dencaat xalwa noonu lañ koy conserver ayca ñu daal di koy poobar du xalwa la rek genre conservation lañ ko defoon mais léegi moom genre mbaqus la boo xamante ni bii rek day nax mag day nax gone waaw day nax mag day nax gone bu ko defee gis ngeen ko ñun comme que dama xaw a bëgg man lu xaw a épicé tuuti j'ai mis un peu de piment kaani bu sew kese la boo xamante ni bii dañ ko dëbb ba mu wal ko ba mu nooy rek ñu laal ko ci walla gis nga ko poobar ko xorom ko ba mu saf sap jeex na moom pare na yomb nay mbir gis nga ko nii ba mu laal fépp lii ma ngeen gis ma ber nag loolu graisse bi la graisse bi moo nekk noonu gis nga ko nii donc ndawal bi soo ko defee nii doo leen ko yërëm da ngeen koy mélanger comme ça fépp am ci xorom bi am ci poobar bi am ci kaani bi voilà léegi graisse bi ma ber soo leen gisee boolewu ma ko ndawal bi léegi ngeen comprendre lan moo tax walla gis nga ko nii gis nga bu ko defee buñ ko mélanger ba mu homogène ñu daal di ñëw jël cin bi nga xamante ni bi pare nañ ci teggi ko teg ne daal di jël suñu cin bu bees mi ngi ne ma làqoon ne ayca bu ko defee moom la ñuy daal di teg ci suñu fourneau gis ngeen ko nii xaar tuuti mu sens ñu jël graisse gi jiital ci ba graisse gi seey parce que dëwlin bi mooy permettre quand même graisse bi mu seey bu commencé seey nag ci ngay commencé di jël sa yàpp ndànk-ndànk di dugal teg ba mu muus ba ndox bi yépp ngeer ba mu wow koŋŋ nga seppi teg ne noonu nga koy jàppoo boo paree jël diw gi segg ba mu set nga sotti ci sa siwo denc léegi ñu bàyyi diw gi tàng ñu daal di poursuivre. ayca ginnaaw boo tegee dëwlin bi ba mu xaw a tàng graisse bi ñu beroon nii moom la ñuy jël rek daal di ko ciy def léegi comme que diw bi dafa tàng graisse bi dafay seey voilà gis nga ko léegi nag buñ defee graisse boobu ba pare am nañu bii graisse su daaw la jël leen ko graisse su daaw ngaa ci day denc graisse voilà moom la ñuy baaxantalee rek laal ko ci mu daal di gën a indi gu bu leen paniqué ñu bëri dinañ xalaat feebar yi dafa bëri ne na nii ne naa graisse bi nii lekku leen ko graisse bi lu mu leen di permettre rek mooy ngeen togg ko boo leen paree segg ko ba mu set teg ne te xalwa de préférence boo leen ko defee nii togg ko conserver ko ci graisse bi boo leen ko bëggee consommer doo leen ñëw rek jël ndawal bi ni mu woyee noonu lekk ko li gën mooy ngeen teg ko tàngal ko ba graisse bi wàccaat nekkaat diw
ngeen seppi yàpp bi teg ne lekk jël graisse bi sottiwaat ci siwo bi comme ça bu ngeen paree mën a conserver seen graisse noonu la ñuy lekkee xalwa waaye boo koy coppati ci kii bi graisse bi woy nii nga di ko lekk directement boobu moom c'est un peu dangereux quand même mais nii bu ko defee dañuy tëj bàyyi graisse bi seey lépp ñu daal di soog a ñëw nag jël suñu yàpp togg suñu xalwa mënul ñàkk sama diggante ak yéen mooy dañuy daal di tëj ndànk rek bàyyi graisse bi seey ñu daal di ñëwaat ak yéen saaf suñu ndawal ba mu très bien ayca bu ko defee gis ngeen bu graisse bi commencé seey lu ngay def rek mooy jël ci ndawal bi daa dugal léegi nag doo ko def sumb yu rëy bu sumb yu rëyee rek dañ koy yàgg sumb yu yem nga koy def gis nga ko nii boo ci dugalee nii gis nga ko nii li ngay def rek mooy daal di tëj bàyyi gis nga ko mu daal di dem ba ñor ba ndox bi jeex takk vous allez voir ndox bi jeex tàkk yàpp bi dooxee à souhait suñu xalwa daal di pare bu ndox bi feree ñu ñëwaat ak yéen ay ca bi ngi noonu gis ngeen ko suñu xalwa ndànk rek lañ ko teg gis ngeen ko muy saaf di saaf ba koŋ yeggul nag ci koŋ-koŋaaral gi mais gis ngeen nu mu dooree gis ngeen couleur bi du mu rafetee walla bu ko defee dañ koy seppi ndànk comme nu ma leen ko expliqué woon tantôt soo leen koy conserver bu ngeen paree diwlin gii rek ngeen di teg ba mu xaw a sedd tuuti rek ngeen segg ko jël ndawal bi daal di def ci récipient jël diw gi sotti ci bu leen fàtte nag boo leen koy lekk da ngeen ko tàngal pour mën a bañ a absorber moins de graisse voilà ay ca mi ngi noonu gis ngeen ko xawlo bi leen indiloon pare na gis ngeen na mu dooree ay ca ani jaañeen yi ñëw leen mbengeen yi ñoom sori wuñ ma ak faale ni ñooñu laa ko yekkal tey sama kal yi ay ca mi ngi noonu voilà bu ko defee ñu daal di jàll ci beneen recette ndànk maa rek